أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. mbokk yi nga xam ne ñoo doon laaj muy tuut tànk yooyu nekk ci bitim réew nekk France, laaju juróom-ñaareel bi mooy lan moo tax murid yi ñuy aji Touba te duñ dem Makka aji, lu tax daal aj gi ñu koy defee Touba te duñ ko defee Makka. loolu ba tey laaj la boo xam ni ki koy laaj dama ragal ne daa sori lool murid gi, moom it sori na lool murid gi, sori na lool it murid yi. bu dee murid la itam xam na maanaam dégluwul sax maanaam li murid yi wax, rajo yi murid yeeg télé yi murid yeeg dégluwu ko. maanaam murid yi ñoom aji wuñ Touba dañ fay dem def fa màggal. am na laaj bu aj ci màggal moo tax dinaa ci ñëw, waaye Touba dañ fay dem siyaar fa màggali bokkut ak aji. léegi nag bu dee ci tubaab pèlerinage moom la ñuy wax ci aj, moom la ñuy wax ci ziyaara yi nga xam ne mooy ziyaara yi maanaam diine yi. loolu xëy na moo indi jafe-jafe boobu, moo indi lënt moom. waaye murid yi moom Tuubaa la ñu fay def du aj. aj Màkka itam sëriñ bi dañu koo jàngal, leeral nu itam charte yeeg niñ koy defeek digle ko itam. wax na ne itam ne ab ponk la ci ponk diine yi. islaamukum dikrul ilahi wassalaa wa sawmu wal hajju kadhalika zaka. islaamukum ya ayuha sigaaru liman lahu dunya wa tilka daaru dikrul ilahi wa salaatun wa siyaam hajjun zakatun kullu di hatman yuraam. wax ne ponki lislaam yi mooy ginnaaw boo seedee baati seere yi julli ak woor ak aj Makka ak asaka. loolu sëñ bi jàngale na ko ci bër bi bare bare bare. wax nañu itam njariñ yi ne ci aj Makka. alxajju yuxriju lfata min addunub jumlatiha wa min baqiyati aluyub lakinna da li gayri xaqi muslimi wa gayri faiti salaati yantami. wax na ne aj Makka nit ki bu ko defee dana set ci bàkkaar ak ci mboolem sikk yépp, dana ci daal di set wecc ba mu des nag xaqi jullit bu mu jëloon. xaqi jullit moom aj Màkka mënu ko dindi ci yow, mënu ko setal ci yow. mi ngoog ak julli gu la raw. mi ngoog kon yee tegaat na ci yeneen itam yoo xam ne aj Màkka moom xëy na bàkkaar yëpp lay dindi ba mu des yooya, te moom misluhuma kafaratun qad wajadat min ramadan aw zihaarin qad tabat. kafaara goo xam ne daa waroon ci ramadan wala zihaar wala yu deme noonu. wa xajjatun mabruratun laysa jaza laha siwa aljannatu fi ma ubrida. loolu sëñ bi wax na ci lu bëri bëri. wax ne aj Makka maanaam lenn la ci yàlla, lenn la ko yàlla faree mooy dugal la àjjana. léegi nag jëmmi sëriñ bi nag moom jotul la aj Makka. loolu it dana am ñoo xam ni ngir lëntal ak ñàkk xam xëy na dana tax ñu ci wax ay wax, waaye sëñ moom amoon na yitte aji Makka. ñaan na ko ba tey arju bi rahmatihi lmuhdaati sayidina zawri madinatahu daar rayaxiini daarun mata ma yazurha zairun lihudan yasaat hiya daaru daarul xaqi wa diini. ñaan na ba yàlla, ñaan na yàlla ba tey yàlla tawfeexal ko mu ziyaare madina al munawwara ak makkatal mukarrama. am na yeneen bayt yoo xam ne day wax ne yutayibu lfuaada zawru lbayti maa almadinati qubayla alfawti ya rabbi zawra albayti walmadina ziyaratan an irriya masuna. wax ne maa ngi ñaan yàlla may ma ziyaare baytullahi alxaram, mooy kaaba ga, mooy aj Makka rek. waaw loolu wal turini alkaabata walmadina warzuqni al yawma bihi sakina wal turini alkaabata walmadina. loolu ñaan na ko ba tey. kon amoon na yittey aji Makka, waaye nag dafa amoon gàllankoor bu ko gàllankoor. ndax xam nga ne fanweeri dund ak ñett, fanweeri at ak ñett bokk ci dundam tubaab bi dañ ko téye ci kaw ak tooñ.
wa huwa alladi iqa jismi an ziyaratihi lakin lisaani lahu kal qalbi zawaaru maanaam wax na ne dañoo gàllankoor sama jëm ba mënuma ko siyaare ji moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waaye sama xol ak sama làmmiñ waxtu ne mi ngi koy siyaare ji xam ne ne njëkk tubaab yi di ko génne réew mi itam booba itam mooy jamonoy Mamour Anta Sali bu mu fi jógee mu ñëw Mbakke ñëw Touba nga xam ne booba itam jekku mën a aji booba xëy na amu ko woon waaj na itam ba jekk moom bi mu dem ci géej moom fekk na mu waaj bay waajal diwen mu nar a aji ba waxtaanee koog borom Daarul Muxti ci ni ko sëñ Basiru waxe am na naar bi bu dëkk gànnaar itam boo xam ni itam Cheikh Mouhamadou Dagana wax na ne wax na ko demal waaj yi ñëw nu ànd waaye nee na ba mooy waaj rek ba ma daataa dégg del si laa dégg ne yóbbu nañ ko ci géej gi loolu itam métit lu na ko ba tey moom sëñ mag bi wax ne yaququ ni dambi xatta lam ara walam ara al madinata al munawwara gafaaru ligfir dunubi wafku kan kabali biman alayya li tarki zawrahu aaru biman yuxaatibuni fi zawri rawdatihi baytaani min qawli man bil urfi ammaaru zur man tuhibbu wa in chattat bika ddaaru wa xaala min dunihi sahlun wa awaaru laa yamnacannaka bucdun min ziyaaratihi inna almuhibba liman yahwaahu zawaaru kon sëriñ bi dafa amoon ngant amoon gàllankoor tax na itam mu ñaan suñu borom defal ko aju xol xajji bi qalbi taqabbal wakfini xataan wa tamxu shayni wa kammilni bi ma zaana suñu borom nangu ñaan googe razaqtani alxajja tayyan anta muqtadirun maa aljiwaari wa zawrin fiika yallahu wan qaala li thawaabu xajjin wa jiwaara yàlla may na ko aju ruux gu sell jox ko yoolub aj Makka itam kon ñàkk gi sëñ bi ñàkk aji léeg-léeg ci lañuy sukkandiku di wax ne murid dañoo fulal aj waaye murid yi moom fulal nañ aj ndax sëñ mag bi nga xamee ne làqu na ca déwén sa rek lañ ko ajali ci la Cheikh Mouhamadul Fadil ak Sëriñ Mbakke Buso ak maam Cheikh Anta yaakaar naa boobee ci lañ dem ajali ko njabootu sëñ bi boo seetloo Cheikh Abdul Qadir ak ñu bëree bëri yaakaar naa sëñ Murtada bu ma juumut ak ñu bëree bëri aj nañ ci murid yi nag at mu ne moom am nañ ay agence sax yoo xam ni ay murid a ko yor ñuy aji murid yi moom daanaka at mu ne ñii dem Sénégal moom boo ko xaajoon ñaari xaaj yaakaar naa benn ba ay murid dañu doon murid yi at ñu ne ñu ngi aji kon murid yi boo ne lu tax ñuy aje Màkka loolu moom lu yaakaar ñàkk a xam la waaye murid yi moom Màkka la ñuy aje Tuubaa nag dañ fay ziyaara ji di fa màggal itam